Inshallah, inshallah, aduna otundanai, ujinan yo dangay jok sa morom nan, amul sisade, amul sisade, amul sisade suñu Afrika. Como eu cresci. Jonga ma lu xew ba nga woote mbaa jàmm ak salaam yow tamit. may nag du jàmm. Ah. yaa ngi dégg du jàmm kay. réveillon bu toll nii am ci kër gi. discours am fi may nga war a jël discours bi teg ko sama loxo ay xale tuuti ne fi di discours te la ñuy discours dara safu ji saful xorom saful kaani saful suukar. xam nga ni tey jii yow man bu ma discours yi rek aj samay mbagg rek yaa ma gën a xam. waaw def samay façon taxaw. ay junni yu bari dina fi jéem. waaye xoolal ñoom bañ fi discours ba pare. ay tàccu de lan leen may tàccu yoo xam ne day sax tey xel naqare na ma nag. wuyu ma nag bu mu la naqari doomu ndey. yaa ngi dégg bu dee discours doo nga bëgg a def di nga discours yow bul fàtte ne njabootu tey jii da nga leen di jiital topp ci seen gannaaw te xale yi liñ doon discours da nga doon remercier nit ñi rek dara lu fa lu kii amu fa. yow kay fi mu nekk nii xam nga lu ma bëgg damaa bëgg nga kaaja dugal ci sa poos. dëgg la. transitaire baa nga ne toog. nga ne. ah xaaritu laal la baa ngi toog. doo dem ci say façon say fem kaaja du ko sa wet sa biir poos. noonu laay def nag. bu la dara naqari lii laa bëgg nit doo ko jiital ba pare di ko faqastal. xaaral ma dem mu dal ca ba ca dalee. defoon lu la neex da nga gaaw na ñu jàppale ma ci waañ bi nag. way Samba waaw waaw ngoone ngoo poneer traditionnel bi tubaar fakal la mashallah jigéen ju man góor bëgg suñu càmmeñ li ba mu jeex doomu ndeyu Seydou sama xaritu sama jëkkëru xarit mashallah ngay dem di dikk nag di ko dimbali gaay taxawaalu wut gaay diigut ku ñëw ca palaasam bee xam ne jàppale nga ko ma ko payee ngi nag te ay jabaram tenir leen toppatoo leen ku leen xoolaat leen warut di doxaan warut di tambaambal tubaar fakal la mashallah ma ko ngi toog yal na la yàlla defal jàmm maa la wax lii poneer a ngi toog cum waaw waaw poneer lay do poneer a ngoo poneer a ngoo poneer a ngoo waa bu dër. soxna mais say nga de. ah o foo fàtte sa bopp nag yow mi. ak ko gis nga ni lii naa wuyu ma nag maa ngi suul nag nañu waxante dëgg. doo sol pantalon wala chemise nga def sa jàllaab bi mel ni ku ñuy takkal jabar nii. non problème mooy li ma waroon sañse tey. cuuj ma wax sooy cuuj te xam naa ne nii fi loolu tax mu ñëw parce que dama ko aaloon pour le 24 ak le 25 man ko 31 nag avant 30 nag moo andi parce que 31 bi moom laa war a sañse quoi li ñu fa andi sox loolu moom moo yàq tey sama foire quoi. man dama la koo ñaan bul dugg ci biir di toroxal cuuj. non grave ba bàyyi mu dugg rek. bu dër nit kenn du ko toog ba mu sës sa yére la sol na ko bàyyil ba suba nga récupéré sa yére man maa la ko ñaan bul def loolu. abal nga ko sol na ko 25 nga ko kon 24 burle na ba 31 yooyu bàyyil ba la premier rek nga récupéré sa yëpp dëgg. boo duggee mën nga ma woo kii quoi jibi. waaw dinaa la wol ci waaw mais moom doo exercer ci biir. non amul problème. ba bàyyi ma xaar rek quoi. waaw d'accord. an bay dégg Souleymane séeri may mu naa ngoog nag waaw xam nga Moodu dafa am faatu am yow ku la gis xam ni faatu nga danga yéeg avion ni jëpp daal di teral gor ñi ku am jom yónni la nag ku riis judduwaale yónni la koo xam ne ndaje mu fekkee dafa taraanga yónni la foofa toj te ku la gis na xam ne doo gaañ te doo gajangee te doo doomi wayu xanaa neex na. Elle a dit quoi? Pardon. Jongo fàtte naa la wax. kii français rek la dégg. xanaa sa tagg yi nga jéem ko traduire ci français pour mu mun laa dégg. Je t'aime beaucoup, I love you. Wala maman.
Oui, le papa. Donne-moi l'argent. Jongom comme déggoo ak moom sama gan la te man xaalis bu ma yor mi ngi si biir bàyyil ba ci kanam man dinaa la jox dara. Kan man kay duma ko bàyyi xaaral ma woo may kon ma lakkal ma ko. jaru ko ndax ma dama may am gan bàyyi ngay def. xaaral non mais grand loolu. non boy man damay fecc nag boy yow tamit. général ma loolu rek boy sax sama. loolu daa def grand bàyyi non yow jantalu boy nga jantalu boy keroog ñëwoon naa fi di la wax ay séance am noonu si bët inso quoi pépét noonu quoi toppatoo ma loolu rek wool ma ko mu génn ma récupéré samay action bi. baax na kon xaar ma dugg xool ko. waaw d'accord. waaw mais nice ah. nice nii. oui savouré leen fii moom seen gaale la quoi. mais grand te gisoo tamit ma jox la ay yére rek nga bàyyi ko moom. non boy lay yomb boy sama yére laay jël si boy xam nga yow sama fils nga ba bëgg ma sax ñu yegg si yenn dimension yi mais man sama yére laa soxla boy. non loolu moom day doy waar. non nañ dem sama néeg. non boy garaaw toog ma yooyu rek. à l'aise. fii moom gaañ seen kër la quoi mooy loolu. oui. mais savouré leen nice. nice ah nice kay. ban heure jot. 1h jot na. 1h ñaata. 1h05. voilà. waaye sëñ Fallou Rahman nee na ma 1h05 pile fu mu jotee rek su meekul. waaye parce que daf ma war a non du dara du dara. à l'aise savouré leen. mais qu'est-ce que c'est ça? gaañ yow kalul rek. Mais tu peux pas te déshabiller devant les gens toi aussi. combat bi laay waaj def. Comment tu fais? Combat. Water bi fii ñu nekk nii tamit nag toog di xappi ngay waajal combat. ñu ko fi wala. oui. oui ma son. tegal ma foo xam te ni ngelaw du fa jaar. lu gaaw bàyyi suma waa bi. Ka fudde. Ka fudde. Wala ina. toogal ni. Cëp tata maa nag may xaalis. naa may xaalis après waaye téye rek. yàlla. téye nii damaa bëgg nga bindal ma. lu may bind. lu ma la wax lu ne rek bindal ma. yaa ngi dégg daa am lu xew ci kër gi tey ji ma teg ci sama bët. te sa yaay dafa néewal àdduna lépp lu ma ko wax du ko gëm. yaa ngi dégg gis nga xew mii li muy rëy rëy yépp sa papa ma xuppay dafay indi ay gelam. ñu naan déetawaay am ay xale yu tuuti ñu dëkk di raasaatu ci kër gi gis naa lépp. lay wax ni. waaw damaa bëgg nga bindal ma ko nag ba bu programme bi jeexee ma jël ko def sama discours tey laay wax li xew ci kër gi lépp bindal ma sa papa ma ko pay ñaari gelam kenn ko xees ki toogoon ne bindal. may wax nag ma leen di woyaan ñu may téeméer man moroomu téeméer laa jibi. téeméer de lañ na may li programme bi di rëy yépp téeméer lañ na may kenn ka nag moom nangootu la sax dégg nag far moom olof moom nangootu kaa dégg bindal loolu lépp. loolu lépp si biir ah. waaw. waaw noonu ñoo léegi yéen mais tante man lii nii booy def discours bi bindalu ma la ko rek. dama ni la discours bi moo ko defee tey kër gi dina rajo ko. ah man daal bindalu ma la ko rek. waaw maa ngi def. téye ma saag bi nii ci bi téye ma saag bi nii rek dañuy woyu rek woyu man damay moroomu téeméer bañ may téeméer téye ma saag bi rek. danga may invité di invité Fifi danga foog ne xaw ma ne yaa ngi yéen ñaar yéen a génn. Rose Jibi naa gis nga fël bunt bi rek ma xam ne am na lu xew lan la. waaye tons man kay li xew fee ne
non xawma loolu nu mu demee. waaw. Jibi da ngaa iri ñaata nga iri wax rek ñaata lañ iri. waaye si ñett rek lañ toll. Jibi ñaar accidentellement la waaye ñett yaa ko tey waaye doon nga sa baay. même ma jàll xanaa dañ ci am problème. waaye dama am gan di problème laa lay wax nii. dégg maa mi problème yooyu. léegi nag loo ca bëgg. solution kay. tey nga xam ne maa la jur de. fii ma même ma jàll maa lay wax loolu. waaye tons loolu dina doy waar de. moom waaw defal loolu nga xool da nga xam ni ma la wax waaye nag Jibi dañu wante dëgg ki ci tee saaga mu gën a nopp bu ko ci boole mu fanaan. waaye lii saaga tata jongo ma la moom moo ko dégg xam nga teg ko si néeg bi ñëw. te léegi mooy waaye ko si néeg bi nga koy dugal. waaw ah saaga jongo ma sama saaga demal rek la li ma la wax. waaw yow léegi 31 ak gertaar yi pétaal. ay waay Jibi waay ay waay Jibi waay. Comment sàcc sama téléphone. sàcc. comment ma baal la. mu ni. yow xalal doo ñu yablu de. kii kan lay waxal quoi. kii kan ma fi sa sàcc. yow waaye yéen wuyu leen ma gis mënoo leen ñëw ñu invité leen fête ba pare booy benn téléphone du fi réera ki jël téléphone am da ko génne yéen laay xam mu gaaw. mu yow jotam de nga naan ma fii sàcc fii sa benn sàcc dafay nekk. yow doo xool li ngay wax. kii fii la tëdd di naan téléphone am mënu fi réer. loolu ngeen lijjanti ko seen biir. booy bii nii ñoo war a wax ak moom. kii dafa dof. kii mi ngi nelaw ba mu yàgg mu jug naan dañoo sàcc téléphone fii kan moo fi soxla góoram. bëri yow xanaa yaa ko jël kon. waaye saa yi le kañ bi quoi bonne heure amul gën quoi. laay def fii ba mel ni kay des sama xarit dañ ci biir di defal tànga yu sedd fii laay toog di ko gàdd càgga ba bëgg a dee bëgg jigéen. sama 30 mille yi ma defoon fii am waxee loolu kenn du ko def kat. 30 la ah déedéet loolu kenn du ko def. Kumba est-ce que xool nga bu baax. waaye yow maa ko def fii ba ñuy ñëw xoolal lii. seetal bu baax xoolal bu baax. xoolal lii. Matar lan la. nee na 30 000 francs am lay sàcc. xoolal bu baax. Kumba xoolal bu baax tey. xool leen poset yi xool leen ay kaay leen xool. Kumba lan la yow. xoolal fii sama 30 mille yi ma def fii léegi léegi. defal naa ko. génne si saa xool. gën a gaaw. mu gis ñëpp. ma ne ko ak a gaaw. am teel. Ngóone ma xool si saak. duñ bàyyi kenn man yoruma saak. yoroo saak. jox ma ñu xool sa saak. xam yow danga maa xame sàcc yow. fii xamee wuñ fi kenn sàcc. sama saaga yi. waaw waaye nañ ko xool nañ xool ñëpp ñu xool ku nekk rek. indi kenn du ñëpp. ñëpp rek sotti lépp sotti lépp. waay. 30 000 francs yu ne muut. man naa may. ma ba moo xam may. may mu naa. kaay. sàcc de lañ ma ji fii te man kenn xamee ma mu sàcc. kenn bëggul juróom benn junni la sa xarit dóor. ci biir kër gi. daal boo wayaan lii lépp. waaw wayaan lan mu sàcc ko nga naan ma wayaan. su kii la sàcc. ku moom saak bi. saagu jongo ma la. juróom benn junne réer fii. boo wayaanee mayuñ la da ngay téye sa loxo. jël juróom benn junne dugal ci biir saak. dama ne
wuy ma jox ma juróom-benni junni. jox ma ko pay du sama kër la réer tegal juróom-benni junni sama loxo. ma yow bu ñu kenn fu la bàyyi ma bu ñu kenn fu la yow. amal ma juróom-benni junni nga ne kan moo ko moom. Bakkan bii ko moom. yow yaa gis kii jël loxoom dugal ko sa biir poche. waaye foofu la xoolal ma ko fay wuy ma gis nga nag bu dëgg jotee dañ koy wax. comment. gis nga nit soo demee ci xew ñu sàcc sa xaalis amal classe ak bi ñu tegu tool ni nga bàyyi ba xew ma ji nit ñi dem nga dem ba ci borom xew mi nga ne dañoo sàcc waaye nit ñëpp du ñu dañ maa sàcc di froisser nit ñi. nga gis jox ko xaalisam. ma ne la bu ca waree paas nag day génn dox. nañ ko seet gis ko. en tout cas sàcc na nañ ko wax sàcc na. day dem laa la wax. day dem sama yoon nekk bu ko sàccee kañ la di sàcc sama doomu de. mais moom la doomu du sàcc tey du sàcc jógal non non. maa ngi jégalu bu baax a baax yow sama xarit nga ku ma bëgg nga bëgg la. mais sa secrétaire bi foofu nga réglé ko ni booy ànd ak moom da nga koy réglé li mu def dafa rafetul dara rafetul amul problème. qu'est-ce que tu as fait May li nga def il faut ko teg. naa la woo. ah. merci beaucoup chérie merci. ñu dem gunge leen ñu dem. yow man maa ngi kii nag ko ñëw nañ ci xew ba bañ fiy jiñante sàcc moom bàyyil ma ñëw dem. wuyu ma Ndéla nag wax dëgg yàlla nag kontaan naa ci ñëw gi nga ñëw li nga sañse moom macha allah wuyu ma Ndéla nit nag ku baax bu nekk di dégg nga gasal ba mu xóot rek nga daal di suul na doon bàmmeelu bi dégg nga bu ci kii yëg dara. nga baal ma nettali wax ko waa mbedd mi ñëpp xam. ak dem gunge leen. fii lay toog. yow boo génne ci buntu kër gi naan da ngay gunge kenn di nga xam ne maa jaw yow sax nag dama am na xale yi génn leen. ay joor ma ay waay ay joor ma yow tam waroon nga sa saak nag 30 000 francs kese juróom benn junni wuy bi de tey la neex jàpp sa yaag ci jàpp sa wuy boo gis ban day bàyyi barke lu ti yàlla moom te yaa bind lettre bii ne danga may humilier maa jël 30 000 francs yi dugal ko sa biir sax war ngaa sangu ji de wax dëgg yàlla ñàkk a non ñaaw mooy sa booy cuuc moom muy yóbbee gain bi. waaw ah lii de moo ci des moom xanaa. lii nii rek. nga ngaa di ci ñam noonu rek. waaw baa ngi laa tooy. bokk ko. waaw saxoon na de. Incha